yëpp waa PDS yéen laay waxal waa PDS bu leen taal réew mi de bu leen taal réew mi ñun dañuy bëri de ñun dañuy dem élection de bu leen taal réew mi waaw bu leen ñu taalal réew mi de voilà ñun dañuy dem élection dégg naa ngeen naan Karim bu bokkul élection du am fii Sénégal bu leen taal réew mi de bu leen taal réew mi 2024 jot na fa février jot na pare tey le 24 janvier dans moins de 30 jours rek élection yi jëm wala moins de 30 jours donc bu leen taal réew mi de ngir yàlla rek dañ leen di ñaan waaw patriotes yi ak sympathisants yi dañoo bëgg a dem élection comprendre ngeen bu leen taal réew mi. Abdourahmane Diouf yow yaa waxoon fii nii jamono législative yi fii nii ay du ñu nangu ay am na kaddu bi nga utilisé woon fàtte naa kaddu bi waaw ñu xamal la ni que amul dellu ginnaaw de amul dellu ginnaaw ñun dañuy élection de ak loolu la mun di wax tam ñun dañuy dem élection waaw.